Il est pour film disponible dans 6 bouteilles ou 1 litre. Nous sommes Dakar, nous sommes Touba. Hôtel Ngao 77 135 22 22. Café Al-Mortar, moi je vous souhaite un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, Tindite le docteur Seydou Sow, à Domi Canel Bangok, Dikouraren Lol, tu vois le consultation et traitement, Jum Tiaï Djangoro, Yubari Taïmel Limelenko, Dafay Fat Ndayou Djangoro, Manam City, Malakawak, Yaoumine Rum City Diap Bayak Sayaram, Diko Hassan, Yaram Bikoup, Legleg Mouam Aipiti Baygen Nendor, Bo Oke Mounachi, Bolete Sayaram Ditang Fotolu, Docteur Seydou Sow, Dafay Fat, Dafay Fat Hémorroïde, interne ou externe, Manam, Bouna Boubi ou Fenbi ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj digene bu taxaw manam digene bu tawa am dom di fajitam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti digene ni yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye tam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal égal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 5125 wala ñu ci 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Li mom man bëgg vocal ba tay mo bay yéssale bobu leg man lay xol pour waxtaan ak yow nga def sante yalla way yang ci jamm ah mu ñax moy tu naka mo way yow nak nuyu ak ndambe an sama di jaay ah ni yim panjax na luma defati ndi damay deg kër gi yow mom hein kuma toñul de duma la toñ mais lima deg ci keur yewé ko rek wala lo deg rek mana en pa ñewit bo défé ci keur gi lolu man ngay sonal rek ta xam nga yow sama xarit nga amna lo non amna lo xamné waroko nangu ci suñu digënté man ak yow bañ nañ ko ba dëkk ba buñu démé da nañ sa yum pañ moy sa xarit mais nga ñew ci keur gi war ko défar wax dëgg yalla yewit di def yenn ni man na ñak ta xam nga ne ské sama gor la tayit sama kilifa la yewit sa kilifa la ñun ñëpp moñu bokku njabote amna lo xamne war nga ko bayyi xel do moytu ko aussi nak yewit ya ñoo may toñ man mom kuma toñ jott sama jikko man mo fay la sante kuma toñ ma won la sama jikko so ma toñul nak fi ma tok ni man na fi tok ba heure xëd fi ma tok ni man dogo ba tay ba fi tok tante lañu mu laluñu mu man na fi tok ba xëd ay ñoo may toñ xana xamoo balé balé dara mom dama koy def da bari wu waxñu la abdulli dé balé ah kay mais jukay julli deug moy di balé bu doone nit ku ne luñ la def rek nga bako fayu ndax nit bi dina mëna dund ci aduna bay mëna jariñ est ce que dafa nek ne luñ la wax rek dang ko wara tontu bu doone lepp luñ la wax rek nga tontu ko ndax di nga mëna jariñ ci sa adina abdulli day jëlale di jéggalé tay balé nekul ne lula naqay rek dang ko wara fajj nekul ne it lula nit def rek dang ko wara jëf mba nga wané ko parfois da ngay nopi tay masla tay muñ mais luñ wax rek nga bëgg attaquer yewit buñ pañ lolou dama ci bayyi xel dina gëw asaka manit wax dëgg yalla may borom kër gi lu ñëwé ci sama ndod rek lay déllu wat ta xana yëru moma fani yewit ya yëru mo sa bop de nak ki nga tak mu ne faax di la bëgg ray te pourtant sama soxna lu bax rek lay wax ci yow sa yu joggé wax dëgg yalla yi di yëkëti yeen baat yi di ko wax soxna defoon sa soxna lim may won fi bo fi nekk wallahi xamna bu bax sama soxna tagu sa soxna mo bax man ma bon waxuma lolé kon ma sik kon té ma ñibbi bayi la sa kër waxuma la ya sik waxuma la ya bon waxuma la yow ya toñ waye dama ne la man kima yor xamna ko donte kan ne faralu mako dang ko faral kay limi def ci dëkk ba xamoko taxaway bi mu am ci famille bi ti yow xamoko mi ngi def lo yegul
mi ngi japp ci fami bi ci lo yegul lu bare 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 da ci taxaw mais gis na ne yow mom dang ko def rek adversaire sama adversaire la ka dedet yeen ñaar do leen adversaire da nga bëgg waxtu combat dedet da ngay na wara taxal kër gi parce que so leen ko ra taxalé man ma am jamm mais kër gi bu amul jamm nak sax man dina mëna dugg ci kër gi ba tok fi mom dal bu mu maye jamm ak ay mbokam rek ma may ko mais yu bañ est ce que xam nga ne borom kër yu bare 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 ñi ngi wacc duñ mëna dugg ci seen biir kër ndax lañ fay fekk amna ño xamne mënatu ño am xel mu dal ci seen biir kër dañuy préférer sax buñ wacce duñ mëna egg seen kër ngir pression ak ciono yo xamne seen famille ñu leen koy tek tay bu ké waxé ké wax suba bu ké waxé ké wax légui nak nit ki sulé dang ko bëgg dimbali ndax do ko waccel ciono yoy mais boko téggé ciono yoy ndax dina mëna dund gu normal kon dal da nga bëgg wax pression bi am ci kër gi yëp man mako fi tek ba légui wax mala lool ah lool ngay wax dé man ngay accuser dé mais déggal li ma la mujjé li ma la ñëk wax lan la dél jéggalé tay jëlal dina jëm gorgorul ci lool yëp bañu ma da dina jëm bu soobé yalla jërëjëf lool lool la waxon né na la ko wax da nga bayyi xel bu baax li ma la wax dég jërëjëf lool okay baax na la ñu dugg ci bér fi lay tok bu ngay wax mu dugg ci